noonu la suñu borom baaxoo ak noonu te it inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin xatta yuxayyiru ma bi anfusihim loolu la mu waxoon rek ma nansakh min ayatin aw nunshiha naati bi xayrin minha aw misliha te noo ngi rafet njort ne foofa rek la suñu borom di jaar ak ñun waaw ndax mboolem ñu fi jaar ku fi jaar da ngay jàpp ni kii mënu fi woon a ñàkk waaye bu suñu borom jëlee itam danañ fi indi koo xam ne ñaan kii yeex naa ñëw yal na suñu borom dox ak ñun ci noonu ni mu aadoo woon ak ñun barakati rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te noo ngi cee rafet njort bu baax a baax ndax bi sëñ Moussa nelawee daam ab mbokkum Mauritanie mu doon wax ak sëñ Cheikh ni ko ndax da ngay niru lu sëñ Touba wala da ngay niru lu sëñ Moussa sëñ Cheikh ni ko ndax ñooñu ni ñu meloon ñooñu melal seen bopp naar bi ni ko déedéet mu ni ko yàlla mi leen melaloon noonu dafay jóg naar bi ni ko déedéet sëñ Cheikh daal di dagg wax ji foofu loolu la ñuy rafet njort ñi lii mu fi bàyyi ak ñii ko wutu suñu borom daan nu wan kiimaan ci seenu dund. nee na li ci des nag mooy mi ngi leen di fàttali lim leen daan fàttali naka jekk. góorgóorlu ci jaamu yàlla. nee na mooy góorgóorlu ci jaamu yàlla. te daw tere yi. góorgóorlu itam ci ndigal yi. nee na loolu rek moo am solo. jaamu yàlla ci am solo. nee na adduna jaamu yàlla rek ci am solo. ak liggéey. nee na kon nag ku la ci man rek gañe na la. nee na gañe na la ci adduna gañe na la ci àllaaxira. nee na kon nag nañ maa si góorgóorlu ci. nee na moom lay digal boppam dinu ko digal. nee na nañ ko fas yéene te góorgóorlu ci. te sàmm itam sunu taalube. jumaa ji jooy nañ ko ba ser baatam ñu ko sañoon fekk ren baayam jinnaay jooy na ko rijaalul xaybe jengoo di jooy ba suuf si qalbi suufa ngi jooy garab yee jooy nañ am ngir asamaan yi yuxu nañ desal li jant ba niis naa weeru feeñ ci fekku daan yow ma faati di jooy xubbu samaan jigéen ña jengoo góor ñi buur di daan ñeya di say ba dem te teeni daanu ñii tabbi àll ba bar dem ba faat ñii ma watuñu lekkatuñ lil ayaatu neexoon keroog na faatu ànd ak Mustafa bu xaru jaadoon mu dedeeba bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin bokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki jullit yi bokki talibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara noo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñu ñaan suñu borom tabaraka wa taala wan nu kéemaan ak gudd fan ci jëmmam yal ni ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yal ni ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mëbët bi barakati Cheikhil Xadim di ziyaare mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp di ziyaare kilifa kër gi di Sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi nekk ci bopp njabootu ak Cheikh Mouhamadul Moustapha tey ñaan suñu borom mu guddal aw fanam te wéral ay cëram ba lii suñu borom indi ci loxoom mu yóbbu ko fu gën a kawe fañ doon xalaat barakat Cheikh al Khadim di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di wax alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli xaal boole sant ak muñ yaa rabbi in aataytani fa sukru wa in manata faridan wa sabru di sant yàlla bu baax a baax a baax ci xéewal gim nu baaxe woon ci ak mbaaxam ak coobareem muy jëmm ji nga xamante ni nii moo fi nekkoon tooge jataayu Cheikh Mouhamadul Moustapha ñu ciy sant yàlla bu baax a baax ci
mu fi nekk muy diir bu am solo di ko boole ak mu ñit bi suñ borom matale ab liggéeyam te jël si ko ci coobareem ñu delluwaat di ko ci sant ndax ki koy def moom li muy def sañ na ko gërëm bu baax a baax di sant yàlla bu baax sëriñ Ahmadu nag ku neex a waxtaane la ndax mbokkum ñëpp muy doom Cheikh Mouhamadul Moustapha ak soxna Sooda bokk itam ci kokki kon borom bokk yu baax la ni mel bu yoon teggiwut ab dëkk noonu la war a mel te sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu iyaakum wal aruqa mooy bàyyi xel sédit ndax dafay royaat kon borom makaarimul axlaaq la gannaaw boo xamante ni nag suñ borom tànnal na ko bokk yu baax suñ borom itam ci ay dogalam mu tànnal ko waajur yoo xamante ni nii kenn du waxtaane mbaax ci Sénégal te tuddoo leen waaye itam nag suñ borom baaxe ko borom taxawaay bu am solo bu xam li muy def tem ñor ko fonk ak bokk di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma mu liggéey ci liggéey boo xamante ni nii fa tabaarakallah moo nu jox résultat bii nga xamante ni nii moom la am ci ak dundam loolu nag bu ma ko dee tudd dama cee jublu rek ñu roye ci mooy mboolem koo xamante ni ni sa waajur daf laa wan gannaaw te bàyyee la ak njaboot ku toll ci taxaw nga taxawu leen ndax mooy tax la waajur yee doon mébét ma mën a àgg loolu mooy tax itam mbaax gii fi mag ñi jëmbat rupture du am te bokk yi mel na ni taxawaay wàññiku na mel na ni yitte yi gën naa suufe ndax moom sëñ Ahmadu mii ci juróom benni atam la waajuram génn àdduna muy Cheikh Mouhamadul Moustapha ndax moom 1939 la Cheikh Moustapha jóge fi 45 mu toll ci juróom benni at loolu ci jamono yi ñu toll moom ku ci ñàkk sa waajur boo wutu doo amub yar doo am xam-xam ndax doo gis ku la taxaw moom nag yàlla dajaloon la ak ku mat la mu doon te xam te xàmmee te laabiir jël leen en charge ak ñam tollooloon ñëpp ci dalal leen jàng alquran ñu jàng ci Daaru Rahman ci Serigne Ibrahima Dieng ñi nga xamante ni njabootu sëñ Moussa gu bari jaar na fa seen alquran noppi jàng ci Baye Cheikh Sey Iliman mabadi islamiya muy xam-xamu sharia ginnaaw bi itam dem Mauritanie jàngi fa ginnaaw bi mu jógee Mauritanie dem Maroc dafa wéel sàkku xam-xam bokk yi xam-xam rek lañ gis ci jeexitali sallallahu alayhi wa sallam mu doon ci ñaan ndol leen suñu borom rabbi sidni ilma kon jàng du doy moo tax mu doon ca sonn ngir àdduna xam-xam a bokk ci li ko yéwénal ndax dafay niital am xel moom day xalaat rek
waaye xam-xam nag moo lay tame bi la koy layal ba nga xàmmee li nga war a def ak li nga wërta def ak lenn lu ci nekk fa nga koy defee ak na nga koy defee ak ña nga ko war a àndal ak ñi ci wërta doon dara. ginnaaw bi leen sëñ Cheikh yóbbu Égypte ñu jeexale fa seenum njàng mboolem barab yooyu yi mu jaar nag amu ci benn barab boo xamante ne ni rus naa toog ci barab ñam fa nekkandaloon nettali lenn ci ak dundam loo xamante ne ni da nga ca sëgg wala nga ni loolu wëree su ko woon a wax. ci gàmm gi weesu rek délégation bi Cheikh Abdoul Ahad Bali jiite woon maa ngi cay dégg Serigne Maodo di wax di seere ak néew yu waxam ca bañ nekkee ca Égypte ak étudiant ni ñu bari ay discussion nga xam ne daanaka seen jataay yëpp débat la ñu jëm ci xam waaye ne lu wax ji bari du ca dugg wala su ca dee dugg lii doy na waar du ko ca weesu ginnaaw boo xamante ni carrière am ci foofu ci njàng ma noppi na la daal di am yitte ci jëfe li mu xam ndax meññetum xam-xam mooy jëfe bokk yi sax àggoon nañ ci wax Serigne Cheikh ni ko dañoo bëgg mu dellusiwaat ci réew mi ndax ñi mu maaseeloon ñëpp samp nañ kër waaye Serigne Cheikh gis bu sori ba ak xam-xam bu yaatu ba ni leen ku war a yor lépp loo jàng doyut war a yor lépp gën a feeñ na ci mujje gi mu fi mujj ci doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha yi la sëñ Cheikh tàmbali woon ak mboolem ñi fi wuutu sëñ Moussa ak ñi sëñ Modou jaboote woon te jotuñu ko wuutu lépp ci loxoom la mujj te mujjin gu rafet la ci mujj ginnaaw bi yëngu na fi ci administration ba retraité muy nekkoon ci conseil bu Kuwait ba ñu bari Ahma Kuwait lañ ko daan wax ginnaaw bi mu ñibbisi ci réew mi fas yéene toog nekk ci kilifteefuk ñi mu bokkal Cheikh Mouhamadul Moustapha ku nga xam itam xam ni ku nangu kilifteef la musta jéem a doon dara ci menn mbir ci kilifteef rek la mus di wéy ba bii mu fi bàyyi ko ci kilifteef rek la doon wéy muy ku fi nekkal Sëñ Tuubaa bi fi magam yi nekk ku fi nekk ñoom ñëpp ku yilifoon foo ko mosoo seen ci seeni service la dox bi mu demee ba mu des fi moom dongit kilifteef ga daal di dellu ca Cheikhul Khadim foofa rek la ko daal di wekk fas yéene di déglu ndigal te di ko jëfe yooyu yëpp nag day doon ay warugar yoo xamante ni nii nit daf koy bàyyi xel ndax loolu mooy cosaanul yoon wi loolu mooy origine yoon wi loolu mooy nas bi fi mag ñi bàyyi kenn ku nekk ci ñun am ci waar woo xamante ni nii danga ko war a taxawee ngir sàmm ko moom gàcca ngalam wax ji néew na lool ba gis nit mun la sëñ Ahmad ne nee na te muy dëgg jafe na ndax ay waxam néewoon na lool loolu nag ab bind la rek boo xamante ni wari su ko fàtte war nañ koo liir te di ko nafar ci ak dundam ginnaaw boo xamante ni nag wootu na Cheikh Mouhamadul Moustapha ci 2004 nit it buy wax day wax li mu xam mbaa mu dégg ko ci dégg-dégg yu leer yoo xamante ni mënees na ko argumenté man nag li ma ciy wax dama ko dund nu seq ko
benn mën naa koo jàppee baay ndax baay la ci man mën naa koo jàppee itam ab sëriñ ndax moom la ci man mën naa koo jàkke ab xarit itam doonte suñuy as tolloowut ndax may na ma ko ci boppam. Nit la ku woyof loo xamante ni ñëpp seere nañ ko ci moom muy du ko bëgg àdduna bëggut daraja noo ko jàppee mën naa dunde ak yow ci noonu noo ko jàppee rek mën naa dunde ak yow ci noonu doon la mukk nii nga may def. wax nañ ci bés mu wax ma ni ma noo ma jàppee rek ma wéy ak yow ca noonu soo ma jàppee nit ma jëflante ak yow ca wet googa boo jàppee ni daf la bu xamul dara itam ma bàyyi la noonu te man ma ne ci li ma ne loola taxoon na ñëpp la mën a jëflanteel. kon nit ku woyof la nit ku mën a muñ la itam ku mën a muñ la lool ndax nit ñi seeni melokaan muy seeni bang-bang ak seeni jafe-jafe yooyu yëpp tegoo woon na ko ak it léeg-léeg li sëñ Mbàkke Muhammad daan wax naan nit mën na laa joxe doomam jox la boppam jox la alalam di la liggéeyal waxtu wu ci nekk waaye nee na pour mu wéet ak yow wax la dara te defoo ko dana jafe waaye ñi ci ëpp waxuñu dëgg loolu nag nit ku mën a muñ moo ko mën a supporter nga xam ni nit mënta xam noo ko jàppe ci sa xaru kanam waaw donte mooy ki la gën a soof ci nit ñi sax moom day jàpp ni moo gën a xej ji ci yow waaw donte mooy ki gën a xej ji ci yow it da nga ko jox cër boo xamante ni dana ko xeemeem loo dana ko sawarloo ndax sëñ Moussa dafa daan wax ne ab xarit ab soppe dañ koy wutal aw lay te yooyu yëpp feeñoon na ci jëflanteem ak nit ñi. nit ku yaatu la itam mooy boo ñëwee gisoo ko yàgg ñëpp yam ci moom du nit kuy tëju déedéet waxtu woo ko bëggee gis danga ko gis nit la itam koo xam ne li ko suñ borom wërsëgale woon nangu na koo bokk ak nit ñi waaw lool mooy lépp lu ko way wax dana ca def lam man nit nag bu defee lam man jaanam wàcc na doon te nit ñi moom kenn mën leen a satisfaire ci seeni bëgg-bëgg waaye nit su defee lam man rek jaanam wàcc na ndax sëñ Cheikh daf daan wax ni xawma lu mënta ñàkk li mën a am laa xam nit ñi nag ñaari boo defee li mën a am te dëppwut ak nañ bëgg doo am seen ngërëm waaye ñàkk ngërëmal nit ñi wàññiwul dara ngërëmal suñu borom rek moo am solo mooy nit ki li muy def na dëggu te nit ku dëggu woon la ci ay jëfam asgor la itam boo xamante ni doy la woon na li ko suñu borom jox te nangoon na ko bokk ak jaam ñi te kenn ku ci nekk la nga am yéene na la ko te soxlawu ci luy tolloog bën bënu pus ndax du woon kilifa guy tege waaw du woon kilifa guy tege loolu njabootam xam nañ ko ci moom du kilifa guy tege ndax dama daan wax ni moom de li wér te wóor mooy kenn du ko séen ci lu yàlla tere lëjalul kenn ci alalul tam kenn koo xamante ni sëñ Ahmadu lëjal na la ca la la suñ borom jox amut du bindu leetar ni la jox mu nangam yónni wut ndaw ni la wutal mu foofu nangam soo ko nuyoo itam du feeñ ci kanamam wala seen diggante ci waxin nga xam ni kii soxla na ci yow dara loolu jikkoy gor la joo xamante ni mi ngi woon ci moom te loolu lépp lam ci jublu woon rek mooy sàmm ngorom sàmm diineem ndax seen waajur wa kat daf daan wax ni du ma jur ku ñàkk jom du ma jur ku yafuus nangu woon naa liggéey te lam doon am doy la woon na ko kon amoon na jomi liggéey dub yafuus itam ndax tayeelut te it dub yàqkat loolu xamoon naa ko ci moom bu baax a baax xamoon naa ni itam ku dégg ndigal la lool ndax lépp loo xamante ni ci kilifaam la mos a jóge ñëw nga ni ko sëñ diw nee na nangam ak nangam du ca am dara lu du def waaw du am du ca dara du ko am diplomatie la itam nag ndax lépp looy wax ak moom dana la ci laaj yow mi ciy wax ak moom la ciy sa xalaat la nga xalaat bu gënee rafet moom lam jàppoon moom xalaatam doo ko xam dana la nañ def loolu bokk na ci lim nu daan sagale bu baax a baax lépp lu ngeen toog di ko waxtaane nga am ca xalaat
moo xam mbirum boppam la wala meneen mbir la moo xam ne jàpp nga ne war na ca ami taxawaay soo ko waxee ngay laaj lu cay sa xalaat soo ko waxee sa xalaat mu gën a rafet moom lam jàppoon doo ko xam su fekkente ni nii itam lam jàpp moo gën a rafet du la wax ni la lii dana la waaw baax na bu ko defee su fekkee nit nga da nga xam dëgg-dëgg sa yamuwaay ndax doo insister ci ni ko li ma wax ngay def da ngay am xalaat rek ñëw gaaral ko ndax loolu moo ci sa waru gar def ga ak bañ gaa def lu tax defu ko loolu moom la concerné loolu itam bokk na ci li nga xamante ni ni doon na ko dund ak noonu mayoon nu ci boppam ouverture boo xamante ni nii bu yaatoo yaatu la ndax li mu doon ci yoon wi doon ko ci kër gi wàcce boppam ba ni la kër gi maag yow ci bokk yam loola lu sori woon la ci man te tëye woon naa ko bu baax a baax ndax xam naa ne ak baaxam ak cër bi ko yàlla jox moom lay xool ci ban waaye man àgguma ci woon foofu li ma lépp loo xamante ni nii gis nga ko te melut na mu war a mel te nga mën koo defaral bu ma ci wax dara bu ma ci xaar su fekkente ne ni tële nga ci naa ko yëg loolu bokkoon na ci lim nu mayoon ci boppam te loolu néew na kilifa bu ko seq ak njabootam mu doon itam koo xamante ni nii bunt boobu yi mu ma ubbiloon ci boppam xam naa ci bokk yu bari yoo xamante ni nii ubbiloon na leen boobu bunt ci boppam ndax nit la koo xamante ni damay wax ni mboolem njabootu kër gi ci jaxasoo ak moom kenn ku ci nekk mën nga wéet wax ni may na ma ci boppam loo xam ne mayu ko kenn loolu nag dangay jàpp ni ca waajuroo rek la ko jëlee ndono dafa foor te sëñ Moussa daf daan wax ni àdduna bépp mënees na leen a sol ci menn mbedd waaye mbeddum teraanga lay doon teraanga nag la ci jiitu ak yëg la nit loo ko mën a defal te yëgoo ko loolu du am njariñ te amoon nag yëg ci nit ñi man xam naa ci lu bare ndax benn mooy defoo woon na ma daana ma defloo daana ma defal te asgoor noonu lañ koy téye waaw mooy da nga koy defoo boole kook di ko defal boole kook di ko defloo ndax nit bu fekkee da nga koy defal di ko defloo te defoo woo ko bu dee nit ku xam dara dana xam fu mu yëpp su fekkente ni nii da nga koo defoo itam te defloo woo ko mel ni doy ga daa am lu ca manqué am wet ko ci yooyu yëpp yu bàyyi woon xel la ci moom doon itam koo xamante ni nii xam-xam bi ko yàlla dénk ak intelligence bi mu am ak connaissance bi nga xamante ni nii suñ borom jox na ko loolu lépp feeñut ci ak jëflanteem ci nit ku modeste la koo xamante ni nii sarofot waaw sarofot ndax tiirëb ba mu ganee jamono ñu tefli ci ab noppam Ahmadul Muxtaar ba bii suñ borom ñëwee waate ko coobareem jébbal ko suñ borom musuma seere de wala ma teg bët ci nit koo xamante ni nii seq nañ dara mu def la ca loo xamante ni nii loo mënta nettali la wala loo xamante ni nii bu ko nit ku baax déggee dana lii de waru ko woon a def wala jékkut ci ab dara lenn nag mën naa mooy yow na nga ko bëggee woon xalaate ko noonu moom du ko defee noonu te loolu itam am na ci sañ-sañ bu baax a baax ndax nit ñi deesu leen topp ci liñ bëgg ku leen topp ci liñ bëgg boo tut sa borom dana la mere te loolu doon na ko bàyyi xel bu baax a baax gis ni diggam ak i bokkam mu doon relation bu am solo boo xamante ni nii relation féetewu ko kaw
ndax sëñ Cheikh mi ci mag moom ci boppam day waxal na ma ni ma man sëñ Modou mooy sama waajur loolu dëgg la xam ngeen ko mu ni waaw mu ni waaye sëñ Cheikh ay sama baay lépp lu